mu ne leenati ci dëgg maa ngi leen koy wax am na ñi fi taxaw ñoo xam ne duñu dee te gisuñu nguuru yàlla ñëw ak doole. Ndamu Yeesu jolli na ci moom. juróom benni fan gannaaw gi Yeesu àndoon na ak Pierre, Sak ak Yowaana mu yóbbu leen ñoom rekk fu wéet ci tund wu kawe lool. foofa jëmmam soppiku ci seen kanam ay yéreem di ray-rayi weex tàll te fóotkatu àddina mënu leen weexalee nii. noonu ñu gis yonent yàlla Ilias ak Musa di wax ak Yeesu. Pierre daldi ne Yeesu, kilifa gi bég nañu ci suñu teew fii, nañu defar ñetti mbaar, benn yow, benn Musa ak benn Ilias. fekk xamul lu muy wax ndaxte tiitaange jàpp na leen ñoom ñett ñépp. noonu niir muur leen te baat jib sa niir wa naan, kii mooy sama doom ji ma bëgg, ci moom laa am bànneex, déglu leen ko. ci saasi taalibe yi xool waaye gisatuñu kenn ku dul Yeesu rekk. bi loolu amee ñu wàcc ca tund wa. bi muy wàcc nag Yeesu sant leen ne, bu leen nettali kenn li ngeen gis ba kera doomu nit ki dekki na. ñu téye wax jooju ci seen biir di sottante xel ba xam lu ndekkite looluy tekki. noonu taalibe yi laaj Yeesu, lu tax xutbakat yi di naan Ilias moo war a jëkk ñëw? Yeesu ne leen, waaw, Ilias dina jëkk ñëw jubanti lépp, waaye itam lu tax binduñu ne doomu nit ki war na sonn lu bari ñu xeeb ko dëddu ko. waaye maa ngi leen di wax ne Ilias ñëw na te def nañu ko la leen neex ni ko bind mi waxee. Yeesu faj na xale bu rab jàpp. bi nga xamee ne Yeesu ñëw na ba jege taalibe yi mu gis mbooloo mu bari wër leen te ay xutbakat di weranteeg ñoom. naka la mbooloo mi gis Yeesu ñu waaru daldi ñëw nuyu ko. noonu Yeesu laaj leen, ci lan ngeen di weranteeg ñoom? kenn ci mbooloo mi ne ko, kilifa gi rab jàpp na sama doom ba luuloo ko. saa su ko jàppee daf koy daaneel ci suuf, gémmiñ gi di fuur muy yeeyu ne jàdd. ñaan naa say taalibe ñu dàq ko waaye mënuñu ko. Yeesu ne leen, yéen ni ci jamono ji, yéen ñi gëmadi, ba kañ laa war a nekk ak yéen, ba kañ laa leen war a muñal? indil leen ma xale bi. ñu indil ko. bi xale bi gisee Yeesu nag rab wi saayloo ko ci saasi mu daanu ci suuf di xalangu, gémmiñ gi fuur. Yeesu laaj baay bi, lii kañ la ko dal? baay bi ne ko, lii dal na ko ci ngoneem. léeg-léeg rab wi bëmax ko ci safara, léeg-léeg mu bëmax ko ci ndox ngir rey ko. soo ko mënee yërëm ñu te xettali ñu. Yeesu ne ko, nga ne ma soo ko gëmee? ku gëm mën na lépp. ci saa si baayu xale bi wax ci kaw naan, gëm naa, dàqal ma sama ngëmadi. Yeesu gis nag ne mbooloo maa ngi daw wër si ko, mu daldi gëdd rab bi ne ko, génnal ci moom, yow rab wu luu te tëx, te bu ko jàppat. wax naa la ko. noonu rab wa daldi yuuxu saayloo xale bi génn. xale bi ne nemm mel ni ku dee, ba tax ñu bare ne dee na. waaye Yeesu jàpp loxoom jógloo ko, xale bi daldi taxaw. bi Yeesu duggee ci kër gi taalibe yi laaj ko ci peg, lu tax mënuñu ko woon dàq? Yeesu ne leen, yu mel nii yi ñaan ci yàlla rekk a leen di dàq. bi loolu amee ñu jóge fa jaar ci diwaanu Galile. Yeesu bëggul kenn yëg ko, ndaxte muy jàngal taalibe yi ne leen, des na jébbal doomu nit ki ci loxoy nit te dinañu ko rey mu dekki ci 3 fan. waaye taalibe yi xamuñu lu wax joojoy tekki te ñemewuñu ko woon laaj. kan moo gën a mag? bi nga xamee ne egg nañu dëkk Kapernawum te dugg ci kër gi, Yeesu laaj leen ne, lu ngeen doon waxtaan ci yoon wi? waaye ñu ne cell ndaxte ñu ngi fa doon werante ba xam ku gën a mag ci ñoom. noonu Yeesu toog woo fukki taalibe yi ak 2 ne leen, ku bëgg a jiitu na topp ci gannaaw ñépp
te nekk surgab ñépp. bi ko Yeesu waxee mu jël xale indi ko ci biir géew gi ba noppi léewu ko naan, ku nangu xale bu mel nii bi ci sama tur man mii nga nangu, te ku ma nangu du man mii sax nga nangu waaye ki ma yónni. waa ji dàq ay rab. bi loolu amee Yowaana ne ko, kilifa gi dañoo gis nit kuy dàq ay rab ci sa tur ñu tere ko ndax li mu bokkul ci ñun. waaye Yeesu ne ko, bu leen ko tere, ndaxte kenn mënula def kéemaan ci sama tur ba noppi di ma xarab. ku ñu sotul far na ak ñun. ci dëgg maa ngi leen koy wax, koo xam ne ki may na leen kaasu ndox rekk ndax yéen a ngi bokk ci man Kirist, kooku du ñàkk yoolam mukk. ñi yóbbee nit bàkkaar. waaye ku yóbbee bàkkaar kenn ci ñi gën a tuuti ñi ma gëm, li gën ci moom moo di ñu takk doj wu rëy ci baatam sànni ko ci géej. boo xamee ne sa loxo mu ngi lay yóbbee bàkkaar, dagg ko, ndaxte ñàkk loxo te tàbbi ci dund gu wóor gi moo gën ci yow nga am ñaari loxo te tàbbi ci safara sudul fay mukk. te bu la sa tànk di yóbbee bàkkaar, dagg ko, nga lafañ te tàbbi ci dund gu wóor gi moo gën nga am ñaari tànk ñu sànni la ci safara. te bu la sa bët di yóbbee bàkkaar, luqi ko, nga patt te dugg ci nguuru Yàlla moo gën ci yow nga am ñaari bët ñu sànni la ci safara. foofa sax ya duñu dee mukk te safara sa du fay. ñépp safara lañu leen di xorom. xorom lu baax la, waaye bu sàppee nan lañu koy delloo cafkaam? am leen xorom te ngeen njàmmoo.